top jabaru jambour jeuker ji yekko di len soupsoné ba tek ci beutam fa mujj nak moy ñew na dal fekk len ci anam yu ko neexul waaw mu door waji jël jaasi ciorko ba paré néna ñu dag awraya waaw da ko dag de def ci ñaaw doy war xamna mé rama tollu fofu nak ci weekend bi la légui nak mom waji def lolu mu di jeuker ji fréram ngay dégg mu expliquer histoire bi Ibrahima Diamé bismillah jox ma keda saw ke gam nga dekk ci keur gi nga xamanteni la japp na fa motere bi nek nan la yifi deme deug ki yifi num deme ki sama rakku papa la mo sama papa ñoo bokku ndek bay mais mom mu ngi yor ñaari soxna ila ya hawo bi ki xamne moy sala dafa nobante ak ben bana bana ñi nan ko mbay ndjay yaay deg ñi nan ko mbay ndjay am bi mu ngey wax do fegut legi mom di bobam ñom di bobam dañu ñumande ñom ñaar legi nak dañu dem bo waxante won ñi fekkante ci all bi moy digante fi ak keur malaw ci benn tolu mbokk abare xamna ci le ko wo ki genn fi dem mom tamu joge ne dem ñi fekkante ci bi tolu mbokk mi sama rakku papa bi nak jaawno osna ko ci ne avertise na len mais ci la len wattu nonu bo fekk ko fo ñom ñaar ñi ci bi mbokk mi di def naka suru nonu gis nga ci la ko la xolam poussé bom gor ko gori dal ko gor dal ko gor jaasi la ko gor ñaar jaasi la ko gor non enigma manuma la wax ñaata jaasi la mais mom gor nako boñ fa ñe ci lañ ko jema jël yobugo hôpital jëm ko jallale.